gannaaw coowu géej gi te fesu parc olympique bi dafa mel ni lu dal waaye ci biir musiba moo ngi fay xaar. gis nga kuréelug ngàkkaay yi mag bi ci ñoom war na lekk lu bari lool bis bu nekk pour mun a dund ci ndox mu sedd mi. napp gi rekk mooy seen yitte. ci kàttanu seen nopp ak seen gis xam nañu lu xew fu sore. léegi ñu ngi jublu ci kaw kuréelu gaynde géej yi. gaynde géeju yu mag yi ñu ngi aar seen bopp ci xer yi foofu la ngi yar seen doom waaye bu ñu dugg ci ndox mi beneen mbir la. seen diw gi neex na ngàkkaay lool. yàkk nañ musiba bi waaye daw mënul musul ñépp ndax ngàkkaay yi dañoo gaaw te dëgg bopp. buuru géej bi tey bëggul ñàkk xewam. ngàkkaa bi master la ci bett balaa muy wane dooleem. ay peru tatam dafay door ba proie bi sawloo wala mu sàndiku ci asamaan si pour wane dooleem. gaynde géej bu am 500 kilos mënul dara ci kanamu ngàkkaa bu am 10 tonnes waaye lii liggéeyu kuréel la laaj. gaynde géej bi làpp na. joonam jeex na.